Hallo. Loho, ay, loho, loho. Aline Abu Talib bokku dik djefal Zeydoul Abidine dondo ko ci mom Cheikh dondo ko ci Zeydoul Abidine Cheikh Alhaj Omar dondo ko ci Cheikh Maudo dondo ko ci mom Serigne Baba Kersi dondo ko ci Maudo ba ci mom mi di wax ak yeen Holy becomes the Natu to be your time. Will you read it?
pharmacie al maktoum yow mi amé ndoxu city say ram di tang sa kawr di rose say tank di xar gawal jokko pharmacie al maktoum hémorroïde nga amé interne wala externe te biir di joy nan xur jugal ci sa bop gaaw ba ci faiblesse sexuelle manam giorgi new carton fu ngeen meune nek ci biir rew mi ak biti rew gawal jokko ak pharmacie al maktoum 77 417 70 78 pharmacie al maktoum ñew ngir safra jangoro askan wi woti len gaw ci 77 417 70 78 pharmacie al maktoum nuru na la nuru